Baye Mandione organisé par Jam production jamaïcain le Benjamin tey mooy cooki fin bi tey mooy cooki fin waa saison bi tey mooy cooki fin bi wax bi bari na loolu coow li bari na cooki fin baa ngoog mon frère noo gisee cooki fin bi tey noo gisee cooki fin bi tey ndeysaan arbitre baa ngi waaj a sifflé arbitre baa ngi waaj a sifflé arbitre baa ngi waaj a sifflé ndeysaan cooki fin bi tey la Baye Mandione moo ñu woon ginnaaw Bébé Diène moom ngeen jàkkaarloo arbitre bi sifflé na takk na Théodore arbitre bi sifflé na Baye Mandione day dem Bébé Diène Baye Mandione day ñëw sa kaw daw combat bu nar a gaaw daw combat bu nar a gaaw daw combat bu nar a gaaw Baye Mandione ko fixé rek Baye Mandione ko fixé rek ku day jóg de ku day jóg de ndeysaan tey la dimanche ndeysaan dimanche 13 août 2023 dimanche 13 août 2023 fii ci Arène Nationale Bébé Diène mooy lu xees fecc li Baye Mandione l'expérience bi mooy 31e combat am ndeysaan 14 victoires 14 défaites 1 sans verdict 1 nul tey mooy 31e combat bi 31 combat waaw la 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 arbitre baa ngi leen di wax bëre leen baa ngi leen di wax bëre leen Baye Mandione Bébé Diène Bébé Diène bëggul saax-saaxee combat bi oh Baye Mandione saa yu bëree Arène Nationale fees waaw mais Baye Mandione bi xanaa moom mooy tuuru lamb ji Baye Mandione xanaa mooy tuuru lamb ji mais Baye Mandione bi lu mu àndal Baye Mandione saa yu bëree lamb ji fees Baye Mandione saa yu bëree animation am Baye Mandione saa yu bëree ambiance am Baye Mandione saa yu bëree amateur yi kontaan mais fu mu toll ni dara xewagul arbitre bi ragal damay ragal mu avertir leen après ndeysaan Bébé Diène consigne lay bëree arbitre bi sifflé waat na arbitre bi sifflé waat na drapeau Mansour Ba Bébé Diène a ngi cokkaas pour mu jóg Bébé Diène a ngi cokkaas Bébé Diène a ngi cokkaas bal na ko Baye Mandione bal na ko jàpp mu ngi dóor Baye Mandione a ngi dóor Baye Mandione a ngi dóor luy xew luy xew luy xew luy xew luy xew ba dal na ko luy xew attention luy xew luy xew luy xew luy xew war na ko nopp luy xew Bébé Diène wallaahi jógal
Ousmane lay wax si def Ahmed la ngay wax si combat bi. waaw mais sant yàlla rek. waaw amul benn problème. ndeysaan yaa ngi koy réconforté. Jara ngoog Jara lay wax si defet Baye Mandione bi. waaw. waaw mais mi ngi noonu. l'expérience face à la jeunesse. waaw Baye Mandione lu mu waroon def na ko. donc xam nga tey nga toll fii ci làmb. may sa ay raq chance. donc Baye Mandione amatul dara lu muy prouver ci làmb. donc may na Bébé Diène loxo Bébé Diène tamit gis nañ li mu wane ci làmb ji. dañ koy féliciter di encourager ki nga xam te ne moo di Baye Mandione. donc Baye Mandione na defarwaat rek incha allah. incha allah ñu ngi koy yóbbu. ñu ngi koy yóbbu. doon di courage. may ñaan xanaa ana Bébé Diène mais combien looy wax si jiw combat bi tey waaw mais xale bi daa indi mbapat te li mu indi moo ko jig mooy mbapat lay indi bu ñu noonu xeex mën na ko jumla mais Baye Mandione il n'a pas démérité mais nag xale bi fu mu ko da ko sori xale bi da ko këf tànk bi bàyyi tànk bi mu yaakaar day jël tànk mu bàyyi tànk wër ko xandaal ko ànd ak moom mu jóg mu téewaat ko ñu yaakaar da koy tax mu bàyyiwaat ko non mais xale bi bu mu bëree dafa rëy ndeysaan grand la ngay wax si defet tey te yow dafa mel ni waa Caaroy nga mag ak xale la xam nga Pikine ak Caaroy benn la dëgg la mais lamb noonu la quoi mag ak xale la vraiment Baye Mandione góorgóorlu na mais xam nga rek xale bi moo ko gën a taxaw moo ko gën a nekk ci lamb ji daal dëgg la ndeysaan Baye Mandione Iba Kane TV la Iba Kane TV la di la lépp di leere góor gi nuyu naa la. may nañ la. góor gi tey lan nga andi Baye Mandione mu jël defet lan nga si wax. am na lu manqué tuuti rek ci contact ci entraînement waaw. ak xol bu mu demee dafa xeeb booy bi. def ko xeeb. yéen lan ngeen ko digaloon. mu mel ko comme Yékini. bu mu ko def comme doomam. ndeysaan la ko def comme Yékini. jaar na ci ay carrière bu nekk. wallaay. jant bi tey xanaa nii la demee woon. nañ ko sant borom sant leen ko yee. ndeysaan jërëjëf. père nuyu naa la. waaw nan nga jàngatee defet Baye Mandione bi tey. ah lamb la rek. lamb la rek. moom macha allah njoon moom. bëri na bay bëgg de yàlla moo ñëw ki mbiram rek waaw. dëgg la lii du dara lamb rek gën a góorgóorlu waat rek waaw. looy wax si defet bi. njoon dafa bëri de. bëri na lamba mel noonu rek. dëgg la waaye donc njoon def na lépp loo xamante ne. ndeysaan gaa yaa ngi koy tàccu. gis nga loolu lu def. gaa yaa ngi koy tàccu ndeysaan. oh lii rafet na. gaa yaa ngi koy tàccu. gaa yi koy tàccu gaa yi nee nañ kenn du ko la bàyyi Baye Mandione. Baye Mandione boobu saa yoo bëree arène nationale fees loolu yàlla moo la ko jagleel. saa yoo bëree arène nationale fees. nga bëree Zarko arène nationale fees. nga bëree Bébé Saloum fees. nii la mënoon demee na nii wallaahi liggéey nga bëri nga indi nga doole bu baax kontaan nañ ci loolu parce que bàyyi laay sunu amul may tamit mi ñoon laata appui am nañ dama xool waar yëpp ak naan kat appui naka dem xool san bu nekk am nga ko fi baax sang bi parce que bàyyi laay takk san bu ne am nga kontaan nañu indi nga doole indi nga lépp lii la yàlla dogal parce que bàyyi laay kontaan nañu waaw yow ñoon bu def lii laa bëri ba daanu barki alxuraan wala taala wala woo benn ñàkk ba fayda yàlla mooy may ndam. ndeysaan Malick Niass a ngi ci jàpp ndeysaan. bàyyi laay kontaan wallahi taala waaw yow la yàlla dogal sa yëri yow doo ñàkk grand champion.
démérité woo dara. waaw yow un grand champion Baye Mandione. tegal sa yëre yi. solal Baye Mandione. ana yeneen bu bëy andi yeneen bu bëy foofu. waaye loolu lii la yàlla def. ndeysaan Baye Mandione daal daaj nga kii ndeysaan baax na Baye Mandione baax na ko bàyyi lay baax ndeysaan ñoom laa jóge barka bàyyi lay yàqu billahi wallahi baax wër na sëy naa li maamu baax billahi wallahi taalahi yow laa jóge li ma gis yow nii barka bàyyi lay kontaan naa na continuer baax na xam nañ la yàlla rek jàppee ko yàlla rek kenn jàppee ko yàlla ba yóbbu laa jóge yaa may indi barka bàyyi lay am doon maa la jóge yow yàlla sa xol nga lay fay barki Serigne Babacar Sy te lii maa la ko jox nga xool ci man déedéet déedéet jëlal man la maaram bàyyi laay maa la ko jox ba Yoff laa jóge xoolal ci man Ndione ba ma la dalee supporté ba léegi tey laa mos a kontaan barka Baye Laye indi nga doole indi nga jom lii la yàlla dogal barka Baye Laye Baye Mandione le grand champion Mandione le grand champion ndeysaan il a tout donné bëre arène nationale fees moom rek moo ko fi am ci bëri un grand champion te Baye Mandione waxal ak sa fan si Baye Mandione waxal ak sa fan si di wax ak yow waxal ak sa fan si waxal ak sa fan si ñëpp la gërëm Baye Mandione waxal ak sa fan si tax leen mu wax ak fan si Baye Mandione waxal ak sa fan si Baye Mandione waxal ak sa fan si Baye Mandione waxal ak sa fan si ndeysaan gaa ngi dem yàlla rek maa ngi soog a kontaan doon Baye Laye dara li ko war a def yëpp def ko yàlla rek yàlla rek wallaahi lu ko romb xam nañ nag ñun xam nañ lu ko romb yàlla rek delloo ko